asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal wala El Malick Ndiaye xam ngeen ko moo yor lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi mu sonn lool nag di jàmbaar chaque jour rek mu ngi def ay acte voilà di xool bu baax a baax nan la ñuy améliorer wàllu dem beeg dikk bi voilà mu ciy liggéey bu am solo léegi nag xam nga kii liggéey di defar ak ki nga xam day yàq mënuñoo bokk wenn yoon wu ñu jëm yaakaar naa ne bu ñu àndee liggéey ñun ñëpp kenn ku ci nekk di defar la war la nga xam ne moo la war nga di ko def yaakaar naa ne du demee ni ñu ko bëggee wala du demee ni nga xam ne ni njorta na ne noonu lañ ko bëggee voilà kon da ngay gis ni maanaam sareet yi dañuy jaar sens interdit fu nu warul jaar dañ fay jaar ndax BRT ab sareet nu mu cay jaare ab autoroute nu ci ab sareet di jaare xam nga loolu yëpp c'est parce que lan la mooy ay nit yoo xam ne seen esprit baaxul waaw noonu lañ ko mën a tuddee seen esprit baaxul ndax seen esprit bu baaxee am na yoo xam ne nii duñ ko def voilà esprit yi ñoo bokkul moo tax saa su nekk nit ki day sonn ngir am réewum baax nit ki di sonn ngir am réewum bon voilà kenn ko ci nekk la nga yor di ca nekk di ca dawal la nga xam ne ni moom nga soxla dañ la koy bàyyee mais nag dafay ànd ak discipline dafa war a ànd tamit ak defar ndax xam nga bu ne ab sareet mi ngi jaar ci autoroute bi wala ab sareet mi ngi jaar ci sens interdit wala mi ngi jaar ci BRT bi loolu wax dëgg yàlla nit ki yor mala wi xam na ko bu baax a baax ndax mala moom foo ko jaarloo foofu lay jaar voilà kan ki nga xam ne moo yor lii di fas wi ba mën a jaar foofu noonu loolu wax dëgg fa yàlla nekk na loo xam ni maa tay dong la voilà loolu nañ ko moytandiku bu baax ñoo bokk Sénégal dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo kenn ku nekk di defar voilà ndax man bokkuma ci régime bii wala bëgguma régime bii voilà bëgguma ñi fi nekk loolu day tax ngay def loo xam ne ko su noonu la voilà naam kenn ku ci nekk am na ñoo àndaloon am na ñoo faraloon waaye ñun ñëpp bu loolu weesoo dañoo war a faral Sénégal mooy kenn ku nekk rek la nga nekk nga defal ci Sénégal bokk ci ñi nga xam ne ni dañuy développé dañuy defar bul nangoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq bul nangoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy saboté parce que loolu mooy indi rancune mooy indi tamit yàq voilà kon nañu gën a taxawaat bu baax a baax ci sunu réew mi sareet daa am yoonu boppam daa war di jaar ci voilà waaye fii rek ngay ñëw di gis sareet yeeg oto yi bokk aw yoon loolu mosuma koo gis fenn ci àdduna bi